Sénégal ndaanaan bi yegsi na kookal la ñu ne la numéro 1 kookal la Fallou Ndiaye promoteur bu mag bi ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan xam ngeen lu mu defati dafa jël ñaari xale yi nga xamante ni mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen kookal la ñu ne Boy Diop doon soow mi mbokk yi moom la jël boole kookan mbawor bi kookal la ñu ne jeex jàmm mbokk yi Fallou Ndiaye def na lu rëy képp kuy amateur mbokk yi le 20 août sa xol dina seet laaj leen ma lu ko waral Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour le ministre de la jeunesse de l'entrepreneuriat et de l'emploi PCD de gën gi neew mbokk yi kooku la ñu sargalee bis bi daa dem jëli bekkaay boole ko ak Boy Sil loolu mooy combat spécial ba boobu mi ngi ko duppee ki nga xamante ne mooy le ministre de la jeunesse de l'emploi et de l'entrepreneuriat mbokk yi xam ngeen lu neex ci bis bi laay Bruce Lee ak Ñagasteur dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu lamb yegsee fii da cee am wàllu bu rëy kookal la ñu ne Sa Touba xaritu lamb ji Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba woo ko mu jàppaleel ci bis bi waaye mbokk yi Fallou yamul foofu daa jël combat Zoss 2 ak Siteu bu anti sargalee ko xew-xewu lamb drapeau bi du guléet bi mooy 3e édition bi mbokk yi moo tax Fallou Ndiaye lu mu def kolëra ci bisu la fee ñii la ci teg mbokk yi Ñagasteur dina fa laale ak ki nga xamante ni mooy Bruce Lee Siteu bu anti dina fa laale ak Zoss mbokk yi yëlle moom ak Petit l'enfant ñoo fay daje Jinne bu ndaw moom ak Juldel de mbokk yi naturel dina fa laale ak Nes 2 Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Linguère Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na mbokk yi rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20 Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20 kuy amateur boo yéexee di nga tardé ndax xoolal en direct lay doon Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ne ñoom la Fall di liggéeyal sama gaañi le 20 Fallou moo koy yëngal jërë ngeen jëf mbokki internet ñu suivre à travers Kewel Info tey nekk lundi 7 août 2023 ñu njëkkee leen li nga xamante ni tey nee naa leen actualité ci la bokk muy Reug Reug gannaaw ba mu compétiré moom ak ki nga xamante ne moom mooy bu Chacha le brésilien Reug Reug nag moom moo emporté li nga xamante ni moom mooy victoire boobu noonu am ci nag li nga xamante ne moom mooy 30 millions en tout cas ak lu mënti xew daal bonus bi moom kon ni ko Cheikh waxee rek kii na daal luur na mais ak lu mënti xew rek ñu ngi koy félicité bu baax a baax moom Reug Reug ndax bëri naa ki nga xamante ni compétir naa ki nga xamante ne musul am défaite muy bu Chacha gannaaw bañ jógee ci loolu ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy waaye jàmbaar production tëgg li nga xamante ni mooy seen gala boobu noonu gannaaw nag gala bi ba mu amulee woon ñu jàppaat ko li nga xamante ne moom mooy jeudi mu nekk nag combat boo xamante ni nag semi nocturne la ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Garga 2 ambulance moo jë daam seen Liss Ndiago ak ñi cey bëre ñëpp loolu incha allah dinañu ko gën a yaatal ci jàngat bi ba tey francophonie le Sénégal s'avance au Niger 3-2 les Lions conservent leur titre ba léegi ñoom dañoo conserver seen titre di leen féliciter bu baax a baax waaye ba tey gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Thiam production di Baba Diaw taxawal combat boo xamante ni Jackson ak ki nga xamante ne moom mooy Sokh mais naka si loolu mu amaat ab combat boo xamante ni àdduna ñëpp dañ koo soxla woon muy diggante ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ndiaye 2 ak Bébé Saloum mu nekk combat boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy xaar combat bu neex Baba Diaw kon ni ma koy waxee rek ba mu duggee ci làmb yàggul mais wax dëgg yàlla nekk na xale boo xamante ni franchement marqué na empreinte am waaye ba tey moom combat boo xamante ni moom la àdduna di waxtaanee nee naa leen ci grand place yi ci oto yeeg ci marché yeeg yëpp muy Diop 2 ak jeex jàmm mu nekk combat boo xamante ni combat espoir la ñoom ñaar kenn déggagul muñal Diop 2 borom soow mi jeex jàmm l'enfant chéri de ñaari tali mu nekk xale bu mbawoor gi xale bi nga xamante ni macha allah ñoom ñaar ñëpp dañoo marqué seen empreinte parce que combat bi rek war naa xam ni carrément daye bi fu mu toll waaye ba tey gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Laurent Ndiago gannaaw nag ba mu amee combat MMA yi muy le 14 octobre en France wane nañ ki nga xamante ne moom mooy adversaire Michael Vax ndax Laurent ak lu mu mënti xew daal dafa waxoon ne tubaab la bëgg waaye kii ma gis nag wax dëgg yàlla xaw ma tubaab la xaw ma lan la may daal ak lu mënti xew daal Laurent ñu ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal yàlla may ko victoire ak jàmm ak salaam ba tey ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug wax nañ ci sànq incha allah dañ ko gën a yaatal ci li nga xamante ni moom mooy ci jàngat bi Mansour waaye gis nañ ki nga xamante ni moom mooy démb mu nekk journée boo xamante ni ñëpp ñu ngi ko doon xaar muy Armée 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Bébé Ama mu nekk combat boo xamante ne ay espoir lañ mais gis nañ Armée 2 nam ko dóor gars yi nee nañ nag kii dafa jël coup moom Bébé Ama ak lu mënti xew ñu ngi félicité ki nga xamante ne moom mooy Armée 2 muy armée bu ngéwal mu nekkoon journée boo xamante ne Mewane production di ko félicité bu baax a baax fi may jeexale mooy combat du mardi 15 août mu nekk combat yoo xamante ay espoir lañ ku ci mel ni Mam Baba bu écritage nga ak avenir bu Bosco Sow caatu parcelle bu Grand Médine ak Ibou Afia numéro 2 bu Boy Bambara loolu moo nekkoon li nga xamante ne moom mooy seen revue des titres ñu jukki leen li nga xamante ne moom mooy jàngat bi man ak Ousin jaajëf
jërë ngeen jëf mbokk yi gannaaw bu ñu leen indee li nga xamante ni moom mooy seen revue des titres tey nag wax dëgg yàlla Ouzin di ko jaajëfalaat bu baax a baax dafa xaw a tardé quoi dafa xaw a tardé ñu dooree ko kon sànq li ma waxoon rek ci Reug Reug gannaaw nag ba mu infligé li nga xamante ni première défaite ci ki nga xamante ni moom mooy Buchecha nag nekk xale boo xamante ni brésilien la franchement mu nekk koo xamante ni day compétir MMA nekk koo xamante ni il est incontestable mais nag malheureusement nag ki xamante ni moom mooy Reug Reug di Omar Kane moom moo ko arrêté mu nekk combat boo xamante ni wax dëgg yàlla ñu bari ñu ngi ci doon xalaatal ki nga xam ne Reug Reug ba mu amee ci li nga xamante ni moom mooy bonus mais xam naa ne bonus bi moom ko la ma waxoon rek ñoo koy séddoo ndax li ma daj barki démb ba mu jógee ci loolu ci ki nga xamante ne dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy gala jàmbaar bi ñëpp xam nañ ni jàmbaar journée yi mooy organisé bi mooy 2 fois journée yi ñu koy reporté gannaaw nag bañ jëlee li nga xamante ne moom mooy jeudi mu nekk combat boo xamante ni ku ci mel ni Garga de ambulance Dame Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Modja mu nekk combat boo xamante ni Liss Ndiago Naaru Sokaas combat boo xamante ni combat yëpp a neex mais nag ñoom dañoo ñëw indi li nga xamante ni moom mooy semi nocturne nag nee naa ba mu nekkee ci làmb ba tey maa ngi soog a gis combat semi nocturne di ñaan yàlla rek yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm salaam parce que combat bi nag quoi qu'on puisse dire yàgg na te wax dëgg yàlla dafa war a am buñ jógee ci loolu ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Baba Diaw di Thiam production mu nekk xale boo xamante ni ba mu duggee ci làmb yàggul mais wax dëgg yàlla dafa marqué empreinte am l'enfant chéri de Médina mu nekk xale boo xamante ni bu jugee ci coow dalaat ci coow gannaaw ba mu ñu indilee combat bi nga xamante ni moom mooy Jackson ak Sokh combat boo xamante ni àdduna ñëpp ñu ngi koy xaar ci mois de décembre Baba Diaw yemul foofu mu indaatal ñu affiche bu doy waar ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ndiaye 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Saloum mu nekk ñaar xale yoo xamante ni kenn ku nekk ci victoire nga jógee loolu yëpp nag ci kàttanu yàlla Baba Diaw moom moo tëgg loolu di indiwaat yeneen parce que moom dafa nekk koo xamante ni day relever le défi à chaque fois day indi combat yu gën a neex mu boole ko la preuve en est que combat bii ñu jógee en tout cas daal lu ci mënti xew Baba Diaw ñu ngi koy ñaanal yàlla journée décembre bi yal na si yàlla def jàmm ci barkelente bi ndax nit ku baax la nit ku nangoo sonn ci nit buñ jógee ci loolu te ba tey ñu dem ci ki nga xamante ni moom mooy Laurent Ndiago suñu doom l'enfant chéri de jàmm gën Laurent nag gannaaw ba mu amee combat ak combat MMA bi mu nekk combat boo xamante ni la 14 octobre la fee ca France mu war a jàmmarloo ki nga xamante ne moom mooy Miguel Weiz Miguel nag nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla kon ni Laurent waxoon nee na ak lu mënti xew na doon tubaab mais Laurent nag Miguel mii nag ak lu mënti xew daal doy na waar daal mais nag yàlla na la yàlla may ndam ci combat MMA bi fee mu dem ca mu war a dem ca France Laurent Ndiago ndax nekkatul doomu jàmm gën mais dafay dem représenter ki nga xamante ne moom mooy Sénégal drapeau bi lay kii ba tey Mansour amat na beneen combat boo xamante ne bala ñu cee ñëw combat jeex jàmm waaye ba tey Reug Reug gis nañ ko tamit mu wax li nga xamante ne moom mooy ay ambition am dégg nañ ko mu ne après Bombardier je vais me concentrer sur MMA kon nag dafa mel ni waxu seex bi moom mooy ñëwoon ndax seex mi ngi naan ay cheikh bu Reug Reug di ko nuyu au passage ñu ngi koy dégg mu naan su ma sañoon Reug Reug day bàyyi li nga xamante ne moom mooy lutte avec frappe concentré ci ci MMA bi Reug Reug nag nee na loolu mooy ambition am loolu la bëgg ak lu mënti xew daal am na combat boo xamante ni guddi mbuur Bombardier bu ci génnee nag comme kay ambition am la te kenn ku nekk am nga droit nag wax li nga mëbét li nga bëgg di ko ñaanal yàlla rek moom it li mu bëgg yàlla na ko si yàlla def ak jàmm ba tey journée bi nga xamante ni moom mooy semi nocturne ba tey journée semi nocturne moo jaddaam seen Garga de ambulance xam nga mu nekk combat yoo xamante ni macha allah ñi ngi ciy xaar ñëpp ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy francophonie le Sénégal prend sa revanche sur le Niger ak lu mënti xew Sénégal daal ba tey de conserver li nga xamante ni moom mooy tiitram par équipe ndax gis nañ ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa demoon ku ci mel ni ordinateur Tony Junior Séni Bargny ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi leen di féliciter parce que tamit kon li ma wax rek am na loo xamante ni l'essentiel nga participer rek mais ñoom nag dañoo def de plus dem nañ jël ay médailles d'or xam nga di leen ñaanal yàlla ñoom ñu ñëw gaa yëpp tertu leen ci barke yu doon bi waaye ba tey am gala boo xamante ni combat boo xamante ni moom moo amoon dégg mu nekkoon journée Meewaan production mu nekk combat boo xamante ni armée bu ngéwal gannaaw nag ba mu bëree combat ak ki nga xamante ni moom mooy ñax bu ndaw jëlee ci li nga xamante ni moom mooy defet mu jël bébé ama nag nekk xale boo xamante ni yaakaar Pikine la preuve en est que démb képp koo xamante ni Pikine la dëkk rek ñoom ñoo ko indi mu nekk combat boo xamante ni nag bébé ama dafa jël li nga xamante ni moom mooy coup loolu moo tax combat bi ñu gis ni après adversaire am dafa ñëw rek continuer daan muy armée bu ngéwél l'enfant chéri de Diamniadio di nuyuwaale ki nga xamante ni moom mooy Jordan ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax en tout cas armée bu ngéwél démb
reetaan loolu daal waa Diamniadio di ko féliciter encore une fois di encourager bébé Ama ne ko le meilleur reste à venir nga entraîné waat waaye nag gannaaw loolu nag ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy combat boo xamante ni mën nañu wax ni muy combat espoir bi war a tëj li nga xamante ne moom mooy saison bi bu nekk journée Ndiaye production combat boo xamante ne ñëpp dañ koy xaar kon li ma wax nee naa ne ki ko tëgg dafa am coow ñaari bëri dañoo am coow jeex jàmm dafa am coow Diop 2 dafa am coow xam nga ASC bi dañoo am coow mu nekk nag journée boo xamante ni di ci félicité waa Ndiaye production ñoom Fallé El Capo ñoom Organe ak képp koo xamante ni rek yaa ngi Ndiaye production ñoom Amdi Moustapha toute équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo jàppale Ndiaye production en tout cas nee naa leen jeex jàmm li ma gën a neex ci moom yaru na teey na te dafa mën bés ñaari xale yoo xamante ni Mansour kenn déggagul muñal Ndiaye boole leen ndax nee naa jeex jàmm bu jëlee xawma suuf la xawma ban bi ba sortee ko daal ba diwoo ko rek danga naan xale pare na waaye kenn borom sow mi muy Diop 2 mu nekk xale boo xamante ne moom it waaye yëmbal dañu am ci moom yaakaar Kër Massar Malika xale boo xamante ne moom mosul am defet mu tuddee combat boo xamante ne grand place yi nee naa leen marché yi tali yi ba ci arène bi ñëpp combat boobu la ñuy waxtaanee combat boo xamante ni macha allah daal di ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam loolu ma ngay am le 20 août incha allah combat bi nekk ñoom doog ñoo ciy bëre Boy Jules dina ci bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Bekay Yile dina ci bëre ak Petit l'enfant Zos dina ci bëre ak Sita bu anti xam nga xale yoo xamante ni daal ku lim doo matal jinne bu ndaw dina ci bëre. mu nekk combat boo xamante ni daal combat espoir la ñëpp ñu ngi koy xaar waaye fi may tëjee ak yow mooy ki nga xamante ni moom mooy combat du mardi 15 août moom lañ def grand affiche ku ci mel ni Mam Balla bu Tay Shinga ak avenir bu Bosco Sow waaye ñaari xale yi nga xamante ne muy caatu parcelle bu écurie Grand Médine ak Ibou Afia 2 bu Boy Bambara mbëru Mansour tey ñooñu lañ def li nga xamante ne ñoom ñooy grand affiche mbokki internet yi loolu lañ leen indiloon ci li nga xamante ne moom mooy jàngat bi du nuyu nañ ñëpp naan leen wax dëgg yàlla gis nañ ñi ngeen ci sonnee si ñun di wax gars yi rek nañuy abonné di bës cloche de notification bi xam nga xam te lépp lu ñu am rek den koy yéene waaye nag wax dëgg yàlla sama sëba bi ki ko jël mais ren naa ko loolu ak bu mu koy dindi mënoon na koy dindi ndànk rek waaye sama bopp bi la jàpp ak lu mu te xam naa waa Caaroy génnuñu ci xam naa ne am na kuy yabal ndax ma damay ruube rek mais ak lu mënti xew daal li may wax rek adduna moom ak yi ñoo ànd di wax gars yëpp incha allah nañuy abonné mais nag Mansour fi may tëjee mooy dafa am koo xamante ni suma doom la suma xarit la muy bàjjan nekk xale boo xamante ni xale bu baax xale bu yaru xale boo xamante ni macha allah naan ko joyeux anniversaire ma fille chérie happy birthday to you yow loo dund doyul nit ku baax nit ku teey di la ñaanal yàlla mel ne borom kër bu baax bu la attan ba nga am borom kër nag ma ñëw xewal la xew bu neex naan la ma fille chérie sama biir xol laa la def je t'adore naan la nag tey nag moom xolal enjoy sa journée ba mu neex bu la kenn laal bu la kenn dóor bu la kenn def dara yow après ñu ñëw indi gâteau bi xam nga feete ko ba mu neex kontaan naa ci yow ma fille chérie dundal Fat Bintou Fall bàjjan. mbokki Sénégal ndaanaan bi yegsi na kookal la ñu ne la numéro 1 kookal la Fallou Ndiaye promoteur bu mag bi ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan xam ngeen lu mu defati dafa jël ñaari xale yi nga xamante ni mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen kookal la ñu ne Boy Diop doon soow mi mbokk yi moom la jël boole kookan mbawor bi kookal la ñu ne jeex jàmm mbokk yi Fallou Ndiaye def na lu rëy képp kuy amateur mbokk yi le 20 août sa xol dina seet laaj leen ma lu ko waral Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour le ministre de la jeunesse de l'entrepreneuriat et de l'emploi PCD de gin gi neew mbokk yi kooku la ñu sargalee bis bi daa dem jëli Bekay boole ko ak Boy Jules loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ne mooy le ministre de la jeunesse de l'emploi et de l'entrepreneuriat mbokk yi xam ngeen lu neex ci bis bi laay Bruce Lee ak Ñagasteur dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu lamb yegsee fii da cee am wàllu bu rëy bokkal la ñu ne Sa Touba xaritu lamb ji Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba woo ko mu jàppaleel ci bis bi waaye mbokk yi Fallou yamul foofu daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargalee ko xew-xewu lamb drapeau bi du guléet bii mooy 3e édition bi mbokk yi moo tax Fallou Ndiaye lu mu def kolëra cey bisu la fee ñii la ci teg mbokk yi Ñagasteur dina fa laale ak ki nga xamante ni mooy Bruce Lee Siteu bu anti dina fa laale ak Zos mbokk yi yëlle moom ak Petit l'enfant ñoo fay daje jinne bu ndaw moom ak Jules de mbokk yi naturel dina fa laale ak Nes 2 Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Linguère Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na mbokk yi rek ba mooy tijji bis ba mook internet cey bisu le 20 Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20 kuy amateur boo yéexee di nga tardé ndax xoolal en direct lay doon Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ni ñoom la Fall di liggéeyal sama gaañi le 20 Fallou moo koy yëngal